alam nasrah moomu amul lu ko mën ci ibbi nit ak siiwal nit. alam nasrah waaw. alam nasrah laka sadrak. waaw lay wax nga dëgg. amul lu ko mën ci ibbi nit ak siiwal nit. dinaa leen si jox loo xamante ni sëñ Maodo cadeau lay doon. gaw ma ne mës naa ko joxe ci télévision. waaye képp koo xam ne da nga bëgg a yëkkatiku. ab barab booy mën di nekk di liggéey. soo utee ku la ko mën a bindal mu bindal la ko. boo ko jëfandikoo da ngay gis yokkute bu baax. ndax wa rafaanaa laka zikrak. soo ko xoolee fukki xaraf ak ñaar moo ko composé. léegi da ngay bind alam nashrah laka sadrak. boo ñëwee ba ci wa rafaanaa laka zikrak. léegi waaw googu. nga bamtu ko ci aaya bi maanaam waaw 6 lay compter. nga bind wa rafaanaa laka zikraka 6 fois. nga daal di tëj saar bi commencé waat beneen. kon 12 alam nasrah ngay bind. mais waaw googu moom foog 6 nga koy def rek. 6 nga koy def. mu nekk 12 fois 6. déedéet. benn waaw gi ngay def 6. waaw boo ñëwaatee ba ci aaya bi raa moo ci topp raa gi 200 la nga indi aaya bi 200 fois. boo ñëwaatee faa moo ci topp. nga indi ko 80 fois. soo ñëwaatee ayin moo ci topp nga indi ko 70 fois. soo ñëwaatee nuuna ci topp nga indi ko 50 fois. soo ñëwaatee alifa ci topp nga indi ko benn yoon. soo ñëwaatee laama ci topp nga indi ko 30 fois. soo ñëwaatee keefa ci topp nga indi ko 20 fois. maanaam adadul xuruuf ngay jël di ko takkaraar ci aaya bi. soo paree nga am 12 alam nasrah. d'accord soo paree nag dafa am parfum bu ñuy wax zikki gerlin. moom nga ci def. amul kenn ku koy jëfandikoo fukki fan ak ñaar ci sa yaram te doo gis ne yàlla yëkkati na. defal na la war a faana laka zikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. alors